décret toog ci seen wet fexe nañu ba kër goo dugg am na ku sant Mbàkke kuy défendre Cheikh Omar Diagne am na ku sant Sy kuy défendre Cheikh Omar Diagne am na ku sant Laay kuy défendre Cheikh Omar Diagne fexe ba jël Baye Fall na mu sellee woon ñu transformé ko ne Baye Fallu diw fexe ba jël ndigal ak gàmmu ak màggal ñi ko fi sosoon li taxoon ñu sos ko dugal ko ci parti créer mindset boobu kon les citoyens ñoo am la ñu menacer seen vie notre vivre ensemble la cohésion sociale parce que vivre ensemble bi mu ngi tàmbalee ci ni ñu bëggante woon dañu yegg si rek voile bi lañ attaqué ngalax ñu ne chrétiens yi ñun ñëpp a xamante ci ngalax chrétiens yi ñun ñëpp fa la ñu jànge mais danoo yeewi rek indi voile nga xam ni kon ñii fa ñu jëm mooy dañu bëgg casser notre vivre ensemble dañu yegg si rek dugal benn tubaab su dul woon Cheikh Yérim Seck 80 ak ñeneen ñëpp dañ leen waroon traduire écoute déglu leen parce que man 80 mënuma comprendre livre bu toll noonu ñëw fa taxaw ba war fa def émission bu dul woon Cheikh Yérim du ma ci bàyyi xel bu jaarul woon seen show explique du ma ci bàyyi xel nga rappeler aussi tamit général bi fi nekkoon jàmmal benn dëkk ñëw nga effacé ko ba pare yeewu am benn tubaab bu jóge fële ñëw ne la day def livre bu Cheikh Yérim génnul woon avertir ñu mais y a problème bi Cheikh Yérim di wax ci livre am les goulots qui étranglent le Sénégal les os qui mangent le Sénégal mais loolu bi ma koy lire ngeen koy lire yow nga faawoon Cheikh Yérim Seck ba indi ko teg ko ci sa table libre solution kon xam nga lire nga li xew Sénégal mais ban question nga ko posé woon yow lan nga yow foo bokk question boobu nga ko posé woon ca la jàppal en mooy réew moo xam ne koo ne dinaa la tëj di nga ko tëj kuy wax ñu dem ci biir ne kii lu ngeen di xaar pour tëj ko mais xamul ne li kiy wax moo ci nekk ñun duñ daw kaso ñun duñu daw police yow yaa defoon désobéissance civile yow yaa daw génn def bouclier humain yow yaa dem ci sa wàllu bopp ne police bi ak gendarmerie bi man de nee naa police boo ma woowee ak gendarmerie du ma wax police ak gendarmerie damay ñëw rek jël sama course di wér soo ma ne lu tax waxoo ma ne la parce que yéen lañ saaga woon la police et la gendarmerie lañ attaqué yéen lañ wax yéen a complot te démb nee na dama doon manipuler li gën a metti mooy li lay laa wax ñaar ay yaay yoo xam ne yore woon nañ fi ministère tey ñu dénk leen DER ñoo toog di jooy ba jooyloo ay mag ay miss yoo xam ni au moins daan nañ leen seetaan ñoo ànd ak yaay yooyu te tey ñooñu nga def seen liste waa miss yooyu doon wër di taxawaalu doon dem ci sëriñ yi naan leen kii mu ngi bëgg a dee kooku day dem assemblée pour fen yi jël benn nit bu tudd Cheikh Bara ne da nga koy yóbbu assemblée nationale koo xam ni dafay fen ba créer ci usine ci biir këram di fen ba fenal suñu borom nga ne da nga koy yóbbu ci dans une institution notre devoir c'est rétablir les institutions bi may daanelee mooy les menaces sur l'emploi parce que bi ñu yegsee ku leen njëkk a tekki parce que ils ont eu la chance nekk biir impôt ils ont infiltré notre administration bi ñu xoolee Bougane mu 1020 milliards jaar ci seen loxo Diomaye Bassirou Diomaye mii moo ko inspecté woon si la ñu yeewu daal di ne am nañ information kuy tekki kii xam nañ ni yor na Babacar Ngom am suuf bër ki démb nga ne ko yow du am suuf te yow am nga fa suuf am 500 millions beneen bi Azer ñëw bu dul woon Cheikh Yérim du ñu comprendre lan mooy quintessence su Azer ñu nommé fa xale bu ndaw xale bi yegg si ñëw ne fekk sénégalais buy liggéey créer liggéeyam nga ñëw ne ko dañuy kase sa liggéey deuxièmement bi gën a garaaw nga nommé waat beneen xale bu jigéen bu ndaw boo xam ne stagiaire la woon nga yóbbu ko TDS mu ñëw fekk société bu mel ni Escaf li benn baas investir ci ay milliards li mu créé ci ay emploi li rajo Dunia formé nga bind communiqué yóbbu ko ci yoon ne da ngay récupérer xaalisam waaye ñii fan lañ jëm te ndaw ñi nag la ñuy utiliser pour leur faire les sales boulots c'est dangereux c'est très dangereux lii xeex bi nag mooy Sénégal léegi yàq nañ xol yi ba mu wow soxorloo na nit ñi ba ñu bon danger bi foofu la nekk attention à notre vivre ensemble attention à notre cohésion sociale parce que Sénégal kenn bëggantewul le nouveau système il parle jamais d'amour du nu reetaan du nu waxtaan du nu def lenn lan la ñuy wax chaque jour ŋàññi xas jëw wax nit lu bon suñu vivre ensemble nag moo tax ñu war a jóg engagé wu
sur les devoirs sàmm suñu démocratie